aajo ji lu mu mën a doon rek sunu borom dana la ko fajal boobu mooy naafila bu njëkk bi beneen naafila bi ci topp mooy faatiha téeméeri yoon la waaye nii lañ koy jàngee da ngay def 21 boo jullee suba waaye boo ñëwee ci arrahmaani rahim comme boo jàngee alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin xam nga loolu mooy fatiha bi mooy fatiha léegi nag nii ngay def da ngay def alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim boo nga taxaw mboolem loo bëgg a ñaan yaa xam ci aloof nga koy ñaan wala ci bambara wala ci séeréer nga ñaan ko ci arrahmaani rahim bi après nga continuer arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da ngay taxaw ñaanaatal loo bëgg nga ñaan ko léegi nga ni ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin xam nga muy benn nga continuer ko noonu nga koy continuer ba 21 yi mat ci suba si allahu akbar boo jullee tisbaar waaw nga def ko 22 nga julli tàkkusaan nga def ko 23 nga julli timis nga def ko 24 boo jullee gee nga def ko 10 loolu yëpp boo ko boolee mooy téeméeri fatiha léegi nga topp ko ba mu mat juróom-ñaari fan incha allahu rabbi sunu borom day faj sa aajo ji ci maanaam ci zahir faj ko ci batin maanaam rakka boo taxaw da ngay def fatiha waaw ba ci alhamdulilah boo ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbil alamin arrahmaani rahim ngay taxaw ñaan sa soxla soxla sax bu la neexee nga ne yàlla may ma oto may ma kër may ma nangam loo ko ñaan ci diggante boobu arrahmaani rahim ak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fa ngay ñaane léegi nag boo ko defee ba mu mat noonu ma ko waxee sunu borom dana faj sa aajo zahir faj ko ci batin mais basmala bala ñu dugg ci basmala am na beneen